أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi ñuy seetaan ci suñu seen bu mag bii di ëttub xam-xam ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal waaye di jiital ci nuyoo bi xalifa général kullu murit Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké waaye di nuyu bépp xalifa général rek boo xam ne yaa ngi ci dëkk bi ñu ngi lay nuyu di la ñaanal nga yàgg fi loolu te ànd ku wér. tey nag ñu ñëw war a waxtaan ak yéen wala ak laaye biire gu am solo ci émission yi nga xam ne bëgg nañ di ko amal fii ci seen bi muy émission yoo xam ne dañuy waxtaan ci benn mbir waaye joxe ci ay njariñ. tey nag ñu war a waxtaan ci lu demee ni wàllum rab nga xam ne mbir la moo xam ne lu sonal nit ñi bari la muy rab bari waa na koo xam ne ay mbiram di ko gàllankoor rab moo ko waral. am na koo xam ne liggéeyam yàqu na rab moo ko yàq. am na jigéen joo xam ne toog na lu yàgg te sëyut rab moo tax sëyut. am na koo xam ne lu mu dugg mu yàqu rab moo ko waral. kon loolu day lu mat a bàyyi xel loo xam ne lu ñu war a waxtaane la waaye joxe ci ak laaye biir ba ku nekk mën cee jariñu wala joxe ci loo xam ne ku ko jëfandikoo dana mën a deñ incha allahu rabbi. bu ko defee ñu bàyyi xel bu baax a baax nag ne moom it am na yu bari yu koy sabab ndax bu njëkk mag ñi dafa bari lu bari loo xam ne dañ ko daan tere mag ñi bu njëkk dafa bari lu daan tere lool loo xam ne day saw lu mel ne ay xeeti rab ak yooyu nga xam ne bu njëkk doxub timis mag ñi dañ ko daan tere dox di ku njolloor mag ñi dañ ko daan tere jollu guddi maanaam di tudd turu guddi ak di ko joor ci kaw mag ñi dañ ko daan tere nga xam ne suñ mag ñi ay boroomi xam-xam lan yoo xam ne yu bari dañ ko daan tere ngir lu demee noonu. léegi nag yooyu amatut dafa yàqu moo tax léegi rab ba bari na ci ñu mu sonal lool rawatina ci suñ bokk jigéen ñi nga xam ne léeg-léeg da ngay dox ba mu yàgg ñu ne la diw xel mi jékki-jékki nekkatu fi wala diw xel mi jaxasoo na wala ñu ne la diw moom day yi ba mu toogee ba mu yàgg ba léegi mënut a am borom kër wala ñu ne la diw léegi moom day kër gu mu dem rek daal fay yéege day jékki-jékki ne bëgg na diw ba mu yàgg rek mu jékki-jékki daal di bàyyi te kenn du xam lu tax muy bàyyi. am na yeneen i sabab nag yu mel ni cat day faral di def loolu waaye mel ni mag nee na ma cat mooy buntub lépp maanaam cat mooy buntub lépp boo xasee bu la cat xasee jàpp rek lu ne mën na laa dugg. kon ñu bàyyi ko xel baax a baax rab day yàq place rab day dij nit rab day gàllankoor doomu aadama rab dana tee am doomu aadama rab dana tax nit munta nekk ak kenn maanaam lim man dafa bari ba ci kër yi sax rab daf ko yàq. kon loolu lu mat a bàyyi xel la lu mat a moytu la. bu ko defee nag lu mel ni naat boppum naat lu ci am solo la. boppum naat nga wël boppum naat nga lakk ko ba mu xëm def ko sunguf loolu di ko sangoo maanaam lu baax la ci rab lu ko mën a dindi la te lu ci baax la lu ci am solo la. bu ko defee danaa la ci wax aw yoon woo xam ne ci yoonu xoroysin lay doon mu yoon boo xam ne yoon bu am solo la boo xam ne képp koo xam ne lii ma wax nii am na maam rab daf lay gàllankoor di yàq say mbir ba loo dugg du sotti wala loo lijjanti du sotti wala mu teelaa am doom wala mu teelaa am borom kër. lii ma lay wax maam maa ngi lay ñaan képp ku ko dégg na nga ko jéem a jëfandikoo nga xool da ngay fexee nga dem ci garab bu paftan lu baax la moom it ci wàllum saytaane ak yooyu baax loolu ci ubbikaay it nag waaye comme rab moo ñu tax a jóg tey ci la ñuy waxtaan mooy boo demee ci garab bu paftan da nga fay wut 70 xobi paftan muy juróom-ñaar fukki xobi paftan boo ko wutee waaye xob bu nekk nag da nga koy jënde faatixatul kitaab maanaam benn xob bu nekk bala nga koo dagg da ngay tari faatixatul kitaab nga jënde ko xob bi. bu ko defee kon di nga am 70 xobi poftan waaye di nga am 70 faatixatul kitaab bu ko defee boo ñëwee poftan yooyu xob bu ne dañ ciy bind li ilaafi xuraysin saaru xuraysin nga jël xob bu ne nga bind ko ca bu ko defee di nga am 70 xuraysin xam nga loolu dafa yéeme ndax boo amee 70 xobi poftan bu nekk nga jënde ko 70 faatixatul kitaab ba pare bindaa ci 70 xuraysin loolu lu mënul amut. bu ko defee loolu na da nga koy jël nga baxal ko togg ko maam ba mu ñor pare nga fete xob yi maam ba mu ci jàmb ko ba mu baax nga génn xob yi xedd ko teg ne saafara soosu tibbal loxob xorob rek nga def ci saafara si loolu nga di ko sangoo juróom-ñaari guddi. lii de maa ngi koy waat ci màggu yàlla képp koo xam ne rab doo ngay gàllankoor say mbir ak rab bu mu mën di doon ba ci rabu cosaan daf koy dindi rab bu soxor daf koy dindi koo xam ne faro rab daf laa jàpp mënoo am borom kër lii am na ci solo
nga am coro ba mënoo am soxna jëfandikoo lii ma la wax lii daal incha allah rabbi képp koo xam ne jëfandikoo na ko da nga gis lu yéeme ku ko jëfandikoo yàlla na ko yàlla barkeel képp koo xam ne yaa ngi ñuy topp ci seen bet waaw lépp loo xam ne dégg nga fi mooy njariñ rek dama lay sant mooy jëfal ndax àdduna dara jërul xeeb waaw dara jërul xeeb loolu la wax baax na demal nga jëfandikoo ko bul xeeb yàlla mooy aji nangu ji te ku mën a nangu la tabaarkalla yàlla na yàlla barkeel ci képp ku ko jëfandikoo jërë ngeen jëf